salaamaaleykum sëñ Abdou Lahat ñu ngi lay ziar bu baax naka waa Touba alhamdulilah min mbokk muy wax Mouhamed Ndiaye yow seetaan sa vidéo yi am solo yi nga def ci sëñ Moustapha Diop te wax dëgg yàlla affaire bi mu amee ba léegi nit ñi amoon ci ak njàqare lool ndax ñun dañoo déggul muy wax ci biir Maxuus yi lu am solo ba ñu amoon yéene jël ko ci moom lijjanti woon naa sax wax dëgg yàlla ba am ku ma jotoon ci gaayam yi mu ne ma ñu ngi jaxaay ma ne ko man de maa ngi Dakar kon danaa fa dem bi ma jëlee rendez-vous ba war faa dem mu ne ma woowaat ko mu ne ma Issa dafa nekk Touba waaw woowaat naa fi ñaari yoon sax mu ne ma mi ngi Touba mu ne ko xam naa ba Touba moom dañuy bàyyi ba ñëw Touba rek waaw waaye ñu ngi doon commencé décoration waaye sa kàddu yi nga yëkkati daal moo tax moom wax dëgg yàlla moom gën nañoo sawarloo ci bëgg a jël wet bi waaw loolu moo tax moom ñu ne il faut ñu woo la wax la ko ñu ngi la ciy sant bu baax waaw am na solo de am na solo lool wax dëgg yàlla bu ci ñenn dee critiquer tamit ñu ci bari moom am nañ ci kontaan lool waaw rawatina ñun ñi nga xam si moom lu baax doo nga moo ñu ñor loolu lañ jàpp. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah waaw la ma waxoon rek de saa bu cooli jógee ci penc mi rek day dana am ñu doon nelaw ñoo xam ne danañ yeewu dana am ñoo xam ne tam dañ tàmbalee gëstu xool fu dëgg fee te ñu ànd fa ak moom daa bari nag ci réew mi ñoo xam ne dañoo ne ci ay caaxaan di mbubboo sëriñ bi wala seeni maam te saa yoo duutee baaraam ci seen caaxaan yooyee ñoom amuñ argument yu ñu la tontoo li ñuy def mooy jabalisal indi seen maam teg ci sa kanam naan daa bañ sëriñ bi daa def lii daa def laa xam nañ si mos kenn mën a koo tuumaal daa bañ sëriñ bi loolu mënta jàll waaye li ñuy jéem a jabalisal mooy daa tuutal day woyefal xasida yeeg day def lii day def laa te xam nañ moom suñu li suñu wax ci xasida yi moo leen gën a xam fuuf woyefalu ko moo tax li ñuy wax lépp ñu di ko wax ngir jabalisal ko rek ak maanaam bu ko kenn déglu maa ngi déglu benn mbokk démb ci waa Daaru Salaam la bokk defe naa moom sax ma ngay dem ba di ko tuumal ak ndof ndax nee na ko damaa jàpp ne daa am lu la ngelaju sa ba nga nekk ci sa xalwa ba mooy da nga am lu la feeñu nga dof rek di wax sa wax yi ngay def kon maanaam kii mu wax waxi dof la jarut jàpp jarut déglu loolu rek la maanaam dañoo bëgg maanaam nit ñi bañ a bàyyi xel ay waxam rek ndax xam nañu discours yi muy wax nii arrangé wul ñu bare ñu ne ci ay caaxaan ak tappale loolu nag lu fi yàgg la lu fi yàgg la yonente yi alayhimu salaam ñu jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam exemple rek moo gën a jege wax nañ ko ba tàyyi ne ko ab dof nga ab njabarkat nga kaaxinun majnun wax nañ ko ba tàyyi waaye na ngeen xam ne nag wa ma saaxibukum bi majnun seen àndandoo bi seen ki ngeen àndal du dof dara dalu ko li mu wax nii mooy li mu war a wax daa ansewut gaa yi rek coow li nag li mu bari weesu lenn rek ko waral muy lan ay gaay yoo xam ne dañoo war aw nit bu yàgg ba tey war yi metti te yàgg lool ñu sonn ci war gi bëgg ñu wàcc leen ñu laa nga duñ leen wàcc ñuy bërti jooju maa di cooli loolu rekk la du leneen ay gaay yi war aw nit bu yàgg ba léegi war bi dem ba yàgg suñu sonn ci war bi ngir yàgg na te metti na ñu bëgg ci wàcc leen ñu laa nga duñ leen wàcc ñuy bërti moo di cooli du leneen lii rekk la xam nga damay wax ne maanaam sëriñ bi maanaam nit ñu lay woy ab sëriñ ba yegg sax di la woy ci kilifa ak diine sa buntu kër jàkka nekk fa te kenn mësu la faa gis yéen ñi ne ci yéen ñi yow mi amaana yow may déglu sa koñ ba nga dëkk jàkka nga fa am na ko fa dëkk ñu koy ab seen wala nga fekk de ndax mas nga ko faa teg gis mas nga ko faa gis ci jàkka ji la ñuy def kay mooy bàyyi fa ay paa yoo xam ne suñu moom bu def julli ga yàqoon mënuñ koo defar ñoom ñu jullee ci seeni saal am na ñoo xam ne sax dañuy nekk ay nit ci seeni saal ba julli jot ñu jóg bàyyi leen fa dugg ci seen biir yi nekk dama xamul nag dañuy bañ a maanaam sëggandoog ñoom ak siggéendoog ñoom ñoo xam ne ay nit kese lañ mbaa bokk am ñoo xam ne dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo jaay seen diine ak seen dignité ngir alal ak daraja ak xaalis ak mbooloo am na ñu ko def ñoo xam ne jaay nañ seen diine ak seen dignité bu yàgg ngir yi alal di mbooloo xaalis daraja mbir yaa ngoog yow kay bu ñu lay woowee kilifa ak diine moom kilifa ak diine wala sëriñ kay lum xat lum jafe gis boo ko dàkkee ci jàkk ji waxtu julli moom da nga ko gis si Abdou Rahman de ku naqari woon a gis la waaye moom ku ko bëgg a gis ku nekk ci jàkka ji nga koy dàkk julli yépp fa la koy julli yee ku ko bëgg a gis foofu la ko nga koy gisee waaye koo xam ne yow mën na koo gis fenn
man ngaa ñëw toog ci buntu garab yenn dafa ba goon doo ko gis xam ne nga mooy moo dox sa digg ak sa borom. loolu moom kenn xamu ko. beneen bi ci des ñu war cee wax itam mooy nga gis koo xam ne dafay faatu nga xam ne daanaka ay jege ñaale ñu sës ci moom ñoo koy njëkk yi ginnaaw loolu ab sëriñam bam jaayanteeloon moom lañ koy njëkk waxaat nga xam ne sëriñ bi ci moom mooy jàpp daal waxtu wi ñu ko war a rob wi ñu ko war a taxaw dañ jébbal ko borom moom moo koy jàpp wax koy mbokkam ñu la ko yet tasaare siiwal ko nit ñi balaa waxtu waaye jot. te la jaadoon mooy sëriñ boobu nga xam ne moo joxe woon maanaam waxtu wi ñu ko moo fa war a jiitu ku ñëw fa nga ko war a fekk comme moo joxoon nit ñi heure wala bu fa jiituut ñu ko fay jiitu bari waaye nit ñi dañuy dem bu yàgg toog di xaar am ñoo xam ne sax buy ñëw daanaka dañu daw ngir jàpp danañ tardé te fekk maam kañ a xaar ñëwagut. loolu daa bokkut sax ci warmaal ki faatu maam ñu muur ko teg ko noonu rek mu ne ñu koy kii loolu bokkut ci warmaal ko bokkut ci warmaal itam ña fa toog di xaar te am yitte war koo doxi nga taxaw nga toog loo leen fa. dafa bokk ci nga xam nañ ko war a gaaw nit bu faatu ñu gaaw jébbal ko borom su gànt amut ak gaaw fay bor gaaw fay jullee gi demee noonu gaaw jébb faatu suul nit waaye bàyyi ko mën a ñu am na ñoo xam ne sax duñ ñëw dañu xaar nañu ba mu yàgg ñeebal benn waaye mu ñëw suñu dafa mas na nettal lu mel noonu na bee duñu rob benn waay taxaw lu yàgg di xaar ki ko war a taxaw ba mu ñëwee mu bëgg jiital benn waay suñu dafa ne ko suñ bi boo ko jullee wut dootuñ la xaar ci dara loolu mooy fulla suñu nit ñi dala xaar ba ñëw nga ñëw naan du yibal bi benn waay te ci kii ko am ñoo xam dañ yable da wax bu dañoo ragal ci armée la wax bu noonu demee noonu loolu lépp suñ bi maanaam nit ñi dañ ci war a bàyyi xel nit ki nga xam ne suñ bi yow dundam gépp yow la ko ci bari la ca jur doom tuddee la di la liggéeyal bu amee soxla mu bàyyi soxlaam ñëw loo soxla mu ne ca ba faatu maanaam jarul la sonn nga xam ne yow bis boobu sa yitte yëpp da nga ko waroon a bàyyi jëmee ko ci moom lépp bañ defal ko lañ war a defal lépp nga door dellu ci sa yitte waaye suñ bi daanaka rek man de ko ma ko def suñ bi maanaam su ma noppee falaa lay wan ginnaaw dem sama yoon ndax dama lu ma la topp ndax damaa xam ne su ma faatoo it nii dong nga may def man awma jot googu. beneen bi ci des itam may wax ne maanaam Sénégal moom day réew moo xam ne kenn ku ne da ngay wax sa darajay maam ya ko yàlla jox ak ay jalooreem ak sa darajay sëñ ya ko yàlla jox ak jarooleem nga xam ne ba ci nit xawoon a di nga tuuti ay saaga ki xas dana ko soof wax ñaaw te bu ko keneen waxee ci sëriñam ne yàlla defal na ko lii defal na ko laa ñiy wedd ko ci seeni la bi ñiy wedd ko ci seeni xol jàppan loolu amut ay waaye ndew sàmba léegi ñun comme ñun moom ay spectateur lañ ay seetaankat lañ ay mushahidun ak mustami'un dañuy seetaan ak déglu rek dañ bàyyi bàgg ci pencum yàlla ma rek ku nekk la nga doon wax sa sëriñ ak sa maam mu andi ko ñu gis ñu xam lam am ak lam def foofu moom suñ bi ay pexe moom weesu lalu sukra debut bàmmeel sax ak dem yemal xeem nekk ci yéeri ji nag di werante maa la dàq fee buñ demee ci géej gi rek cooli jeex tàkk ku ne dana xam maanaam ki mën a fee ki mënta fee moom bu soob yàlla léegi tey mu lab moom buñ ko làbbantiwut kon daanaka wax ju bari jëru ko waaye en tout cas da ngeen xam ne moom jàppaleen te bañ a bàyyi am ngeen koo xam ne maanaam wax ji ñu wax ji yëpp ngir jëbali su ko misaal moo gàtt ma la ciy jox rek ci Macky Sall ak gaayam ak ma waa Pastef yi maanaam bi nga xamee ne maam discours bi Sonko di jàllale maanaam bu dëkkut ak fii gaay yi jaar nii maanaam nit ñi darañ leen bàyyi ba nga xamee discours bi Sonko di jàllale nii ak ñi kii bu dëkkut maanaam danañ leen bàyyi lañ jóg mooy di ko jabalise salafiste la terroriste la islamiste la lii la laa la ngir maanaam jaxase ko nit ñi waa xeet wax yooyu daf fee yàgg du fi jóg mukk nag nit ku jóg it di jàll ay discours yoo xam ne arrangé wut ñenn ñi day yàq seen gouvernement nuñ ko mën a jabalise ba nit ñi dutuñ ko déglu rek danañ ko def waaye loolu nag moom du jàll fi mais nit ñi moom dañoo yeewu jar xàmmee nañ ku bëgg a yeewu da nga yeewu ku bëgg ko la continuer ko lay nax it mën nga saa continuer waaye da en tout cas bu leen deltu ginnaaw de jëlal bi demal ci Moussa bu fekkee moom ngay dem ma jox la wirdu bi ngay di ko jëfandikoo